ñagas Jackson la waroon a bëreel moom lay bëreel le 26 mais dafa mel ni Jackson ñëwagul ak seegul léegi nag teel micro yi. kii moo waxoon yaay day naa keneen man mii la keneen non ñoom ñaar ñëpp wax yow yaa waxoon ko yaay day naa ba léegi kay ba léegi ngi naa waaw bëgg nañ la auzu billaahi mina seytaani rajiim ginnaaw sant yàlla jul si yonent di sant sama ñaari waajur di sant mbooloo mi fi teew ñëpp surtout journaliste yi yéen ñëpp maa ngi di sant bu baax a baax au moins seen fay quoi gis nañ seen taxawaay si affaire yi promoteur bi vraiment jàmbaar la quoi waa Bakary man ñagas la dama koy sant bu baax a baax ginnaaw yàlla moom moo tax ma combat ndax lu mat weer moom mooy utal adversaire lu mat 12 adversaire bu ñëw dem 12 kana daw mën naa la wax kàddu yi gën a siiw bay waxal ñi jees moom na leen di bàyyi quoi waaw Boy Sil waaw jël na ko ci ak delloo waaw kii nu mu tudd waay Boy Pire Boy Pire Boy Yëmbal ak gaaro gaar ñooñu ñëpp daw waaw ñooñu ñëpp dañoo daw ñeneen ñi nag jaruma leen di tudd quoi Jackson dawul waaw moom dama koy sant bu baax a baax moom moo tax ma bëre sax bul woon moom bilaay dama du ma bëri waat ren kon maa ngi si àll bi te da ngaa jóge ci dëgg non loolu du problème amul problème waaw loolu dama koy effacé mu jàll loolu cet la woon rek waaw cet la woon quoi waaw damay woo nag damay woo dañ ma jàng lii dafa gudd lii mënoo ko fi non xanaa man jàngu ma dafa gudd non moi j'ai fait les bancs attends un peu s'il te plaît ay wooteel mu gaaw waaw maa ngi woo waa Kombelane gépp gi ma juddoo gi ma yaroo léegi Bakary li ñëw jege fi waa Gueule Tapée Fass Colobane maa ngi di woo si combat bi ngeen jàppale ma si combat bi waa Cité Braque waaw ñoo leen dégg nga monsieur le maire monsieur le maire Thierno Ndiaye maa ngi woo si combat bi mu njëkk a ngeen jàppale si combat bi bu baax a baax waaw monsieur le maire Djibril Thiaw maa ngi woo si combat bi ngeen jàpp monsieur le maire Ameth Dieye maa ngi woo si combat bi ngeen jàppale si directeur Sayer Diop toute l'équipe ayem waaw man nga sa maa ngi woo si combat bi Marème Cissé waaw ñu koy wax ci Amine Ndiaye gis nañ seen taxawaay ci affaire yi quoi ci gox goxaan yi waaw man nga sa maa ngi woo si combat bi ngeen jàppale mu si waaw Auguste Senghor borom Gorée maa ngi woo si combat bi nga ñëw jàppaat si sama papa Auguste Senghor waaw képp kuy maquette man Colobane maa ngi woo si combat bi nga ñëw jàpp si Tapha Tyson borom Bawol maa ngi woo si combat bi nga ñëw jàpp si combat bi waaw ñaaxarañ loo borom Bawol maa ngi woo si combat bi Sodo bu ñagas maa ngi woo si combat bi Ndeye Yacine maa ngi woo si combat bi ko boy Bawol Serigne Mour Taximan maa ngi woo si combat bi joo jàpp si bu baax a baax Mbaye Diène borom T316 maa ngi woo si combat bi Fallou Ngom maa ngi woo si combat borom T316 Cheikh Diouf borom Diamond Business maa ngi woo si combat bi nga jàpp si bu baax a baax Sanjou Ferrar maa ngi woo si combat bi nga jàpp si Ibrahima Sarr maa ngi woo si combat bi nga jàpp si Malick maa ngi woo si combat bi nga jàpp si Cheikh Tine Ferrar maa ngi woo si combat bi nga jàpp si Sebor Galando yi nekk ak si jag-jag yi nekk pompier yi raay ba Colobane maa ngi woo si combat bi waa Castor maa ngi woo si combat bi yéen a jàpp si combat bi ak Ferrari yëpp mafia Castor bi maa ngi woo si combat bi képp kuy dugg mooy ñoom ñoo leen dugal quoi maa ngi woo si combat bi ak mafia bul faale mafia bul banaay tubaab maa ngi woo si combat bi yéen jàpp na si waaw bul banaay tubaab maa ngi woo si combat bi mafia jogo bi maa ngi woo si combat bi man nga sën yéen a jàppaat si combat bi baax a baax Sebor Galando yi nekk caaro yëpp maa ngi woo si combat bi waaw double dof borom Bawol gis na sa taxawaay bu baax a baax ak jël micro bi jël bi non bi lay téye bi lay téye waaw yow da nga bëgg a rey kii waaye jël bi rek jël bi ngay waxee rek déclaration ñoom Diego ñoom Amadia sponsor yi représenté Kandji production ak ñëpp kii di bëgg a jël kàddu Sénégal moo ko ñor kii di bëgg a jël kàddu dafa jóg pour jàppale la jeunesse lu mu jël bitim réew ci réew mi la ko dugal waaye kii di bëgg a jël kàddu lu mu jëlee ci biir réew mi ci biir làmb ji la ko delloowaat am nga jot xam nga sa bopp kooku mooy Bakary Yaram Aar dama bëgg ku fi nekk nga tàccul Bakary Yaram Aar te saa bi nit la ko jox sax Bakary Yaram Aar bu demee la ko waaw auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi sant suñuy waajur di ñaanal suñu waajur bu góor yàlla yërëm ko yeesal yërman dem ci kawam
tàbbal ko àjjana firdawsi ak bépp mboolem jullit bu fi bàyyoo ko di ñaanal suñu way yëru jigéen yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam a kanam a kanam donc di nuyu assistance bi yëpp di beral nuyu cant ak ngërëm presse bi fi teew ku ne xam nga ni Lac Rose sori na lool vous êtes là depuis normalement 16 heures ba heure bi franchement awma seen fay sant naa leen gërëm naa leen bu baax a baax a baax bu ci nekk ci turam ak santam mention spéciale à la presse donc di sant aussi le service d'ordre la gendarmerie de Niaga ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm en l'occurrence leur commandant donc di sant aussi ki nga xam ne mooy Patrick Evert nga xam ne moo ñu dalal fii ci hôtel Arc-en-Ciel nekk suñu partenaire depuis ba ñu duggee ci làmb ji ba léegi macha allah mu ngi ciy bay waaram di ci def xaalis bu bare donc ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ak soxnaam di Céline ñu ngi leen di sant bu baax di ko gërëm ak équipe bi nekk ci hôtel bi yëpp personnel hôtel bi yëpp donc depuis ba ñu amee partenariat ba léegi saa fi mu ñëwee franchement accueil bu honorable laa fi am sant naa leen bu baax Patrick Hébert je vous remercie vivement la structure Yaram Art Events vous remercie franchement mention spéciale à vous su ma jógee ci loolu damay sant ki nga xam ne mooy Bàcci Diagne di suñu xarit di suñu nit donc xamante bi amee depuis Angleterre donc boobu ba léegi dara ñaawu ci donc di ko sant bu baax mu nekk jeune aussi di yëngu ci wàllu événement donc di def tamit transit di jaay oto di jaay aussi des médicaments traditionnels si je me trompe pas donc Diagne Events Diagne Royal Shipment donc amuñu seen fay. waaye tàcc leen Diagne Royal waaye tàcc leen ko waay. franchement su ma naree wax si ñoom fii laay fanaan donc Diagne événement bi ba mu taxawee ba léegi jugul ci di ma woo téléphone saa su ne jugul ci di ma conseiller te di ci def xaalisam bu bare vous avez vu bëri gis ngeen seen i blouson du ay blouson voilà te incha allah bu ñu yàlla mayee paquet incha allah ba ñuy def beneen face to face ragal naa ni seen i blouson Londres lay jógee donc seede nga loolu. mention spéciale waay. donc mention spéciale à Diagne donc su ma jógee ci loolu damay remercier aussi un frère un ami Kandji production. borom ETDR Events. PDG établissement Touba Darou Rahman. maa la ko wax. donc Mor Baye moo fi waroon a toogal waaye man toogal naa ko fi. Alaaji Serigne toogal na ma fi. Ama Dia ngi fi. Ama Dia sama xarit bi l'infatigable toogal na ma fi mais damay beral cant aussi ki nga xam ne mooy Ama Dia. waaye tàccu leen Ama Dia waaye tàccu leen Ama Dia. tànn sëñ Babacar. su ma koy sant du ma ko sant sax ci turu Yaram Art dama koy sant ci turu làmb ci turu làmb laa lay sante au nom de tous les promoteurs Ama Dia maa ngi lay sant di la gërëm man xam naa ni mosoo ma seetaan waaye xam naa ni tamit doo seetaan benn promoteur franchement làmb ji sant na la gërëm na la donc un ami aussi Maître Amadou Dieng. Maître Amadou Dieng. waaye tàccu leen Maître Amadou Dieng waaye. donc kii peut-être mën naa ne par coïncidence la noo xamante mais dafa nekk koo xam ne il a de l'esprit pour moi donc ci ki ma ko xamee sax day tax ma jàpp ko fukki loxo dama ko xamee ci koo xam ne aussi daf ma xoolal bëggal ma boppam jàpp ma def ma xarit muy Alaaji Serigne Baye Maître Amadou Dieng franchement ko sa fay bés bu ma am gis naa la sama wet sant naa la gërëm naa waaye tàccu leen loolu waaye tàccu leen sama maam Samba monsieur Buri bi muy dem di xeex gille fas bi mu waroon yaaram la dëgg macha allah mu ngi noonu kon am na solo macha allah kon yow macha allah du ma la fàtte donc di sant aussi ki nga xam ne moom mooy Katarina borom
borom Tandigo borom Harmonia borom Siad donc depuis Paris ne carrément événement bi événement am la aussi donc da siy jàpp du début à la fin sant naa ko bu baax gërëm naa ko donc di sant aussi un grand monsieur Seydou Dabo borom Black Eagle borom diplôme ñu koy sant aussi bu baax a baax moom ngi jàpp ci liggéey bi bu baax a baax di yow di woo aussi yeneen partenaires yi ñu ñëw jàpp ci liggéey bu baax donc Buzz PDG. waaye tàccu leen li TV waay tàccu leen li TV waay. bu baax a baax a baax a baax c'est un partenaire de longue date dalal la ñu ci làmb ji donc bokk na ci coordonné face to face bi. maa ngi koy sant bu baax. li ma bëggoon wax aussi mooy je remercie tous les champions yi nga xam ne ñoo présents aujourd'hui mention spéciale à vous ñeneen ñi nga xam ne ñëw aussi ñoo xam lu leen tere ñëw te ça leur engage franchement donc bërëb bu nekk am nga sa manager je pense que manager bu nekk ñëwoon nga fi signer sa avenant donc nañu jël seen responsabilité yi nga xam ne ñoo war a def moi je suis le promoteur xaalis laa génnee jox ko ci ku nekk kenn ñëwul bëri merci c'est sûr et c'est certain je sais très bien que xaalis bi ñu def ci événement bi budget lamb ji billet fayul promoteur bi budget lamb ji ñii nii solal mbër yi seeni sponsor lii moo leen di may seen visibilité